Chronique du passé. xisab suratu Yusuf sayidina Yusuf alayhi salaam bokk na ci xissa yi ëpp importance ci alquran li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci alquran moom lañ bëgg a nettali tey jii waxtaane ko. yàlla wax yonent bi ni ko nahnu naqussu alayka ahsanal qasasi nettali nañ la xissa yi gën a rafet ci xissa yi te loolu mi ngi ko wax ci tàmbali suratu Yusuf. wax ji nga xamante ne boroom xam-xam yi wax nañ ko ci ahsanal qasasi jooji jërub ñu di ko nettali ndax loolu day guddal wax ji waaye danañ seet la ci ëpp solo rek ñu tudd ko. wax nañ ni li tax mu tuddee ko ahsanal qasasi saaru Yusuf li ci nekk ci ay xikma nekk ci liñ ci tudd ci wax nit ñu baax ñi tudd ko ci malaayika yi wax ci mbirum seytaane yi wax ci mbirum jinne wax ci mbirum nit ñi wax ci mbirum xéewal yi nga xamante ni yàlla xéewale na ko Yusuf ci ginnaaw bu mu jaaree ci ay coona wax ci mbirum njanaaw yi wax ci it doxiini buur yi fi jëkkoon a jaar ak borom xam-xam yi ak commerçant yi ak way am yi xel ak way réer yi li mu ci tudd ci biir saaru yi tudd ko ci wenn saar moo tax ñu tuddee ko ahsanul qasas. kon ñu tàmbalee ci melo sayidna Yusuf yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni guddi gi ma rañaane wan nañu ma sayidna Yusuf ñu ni ko yaa rasulallah ana noo ko gisee mun leen maa ngi ko gisee ni aw weer ci guddik fukkam ak ñeent noonu muy leere rafet lool leer naññ noonu laa gisee sayidna Yusuf mooy doomi Yaqub alayhi salaam. Yaqub ab yonante la woon di doomi Ishaq alayhi salaam Ishaq ab yonante la di doomi sayidna Ibrahim al-Khalil moo taxoon yonante bi tuddee ko al-Karim ibnul Karim ibnul Karim ibnul Karim. Yusuf ab yonant la baayam di ab yonant maamam di ab yonant maamaatam di ab yonant kon kooki mooy aji tedd. ñi nga xamante ne dañoo am xam-xami yonante yi xam xibaar yi jiitu woon wax nañ ni li jëkk ci mbirum Yaqub ak Yusuf alayhi salaam ak fi Yaqub tàmbalee sopp Yusuf cofeel googi nga xamante ni dafa tax mu fab ko teg ko ci kaw doomi baayam yépp mi ngi tàmbalee ci ni dañoo wax ni yàlla dafa saxaloon ak garab ci digg kër Yaqub garab googu yi nag di def saa bu benn doom juddoo ci kër gi ci doomu Yaqub dana am benn bànqaas bu sax ci garab googu yi lu xale bi gën a màgg bànqaas bi di gën di màgg di gën a gudd di gën a dëgër saa bu ñu demee ba xale bi baalix te mooy àgg ci mesure Yaqub dagg bànqaas boobu jox ko xale bi mu dem ci loolu ba am fukki doom yàlla génnee ci garab googu lu mat fukki bànqaas bi Yusuf alayhi salaam juddoo garab gi amul benn bànqaas bu ci génne bi mu demee ba Yusuf màgg daa di wax baayam ni ko sama mbokk yépp de kenn ku ci ne am na benn bànqaas bu am ci garab gi te man ooma ci bànqaas dama bëgg nga ñaanal ma kon yàlla jagleel ma ab bànqaas bu jóge ca àjjana. Yaqub yëkkati ay loxoom jëme ko ci asamaan daal ni allahumma Chronique du passé. yow yàlla inni as'aluka an tahaba li yusufa xusnan min al janna yaftaxiru bihi ala jamihi ixwati mu ne ko yow yàlla maa ngi lay ñaan nga may Yusuf mi ab bànqaas bu jóge ci àjjana boo xam ne dana ci ndamu ci kaw mbokkam yépp nee na Jibril alayhi salaam daal di wàcc indaale benn bànqaas bu bokk ci zabarjad al axdar maanaam benn wurus bu ñuy wax zabarjad al axdar bànqaas bi ci la bokk daal di wax Yusuf ni ko téyel bànqaas bi nee na Yusuf jël ko jël bànqaas boobu di ko yor di ànd ak ay mbokkam di génn Yusuf jëkk a gént ci biir gént te booba gone gu tuuti la mu gént bànqaas boobu sax
ci kaw ci biir kër gi bi mu saxee am yeneen bànqaas yu ci yor bànqaas yooyu am meññet yu bare gannaaw ba ñu andi bànqaas yi nga xamante ni moom la mbokkam yooyu bànqaas yi mbokkam yi yoroon def ko mu wër bànqaasam boobu yi mu doon ay garab yu ndaw yu ko wër mu gis ni fañ toll woon rek fa lañ toll dara dolli ko ca waaye moom bànqaasam boobu am na yeneen bànqaas yu ci aju ba muur leen waaye ñoom seen bànqaas yooyu bànqaasu wut te meññut mu mel ni bànqaas Yuusuf moo gënoon tuuti ci bànqaas yi waaye dafa continuer di màgg di gën a gudd di gën a rëy ba tiim bànqaas yëpp ginnaaw bi ngelaw lu bare bare rit di jaar foofa daaneel bànqaas yi mbokkam yooyu yëpp at koy sànni ci géej ga bànqaas Yuusuf képp sax fa continuer fa màgg bi mu gisee loolu yi ci biir gent gi dafa daal di tiit yeewu bàyyam ni ko yow sama doom ana lum doon te fekk mi ngi daan tëdd ak bàyyam mi ngi ko daan teg ci gannaaw mu defa fanaan ngir cofeel gu mu amoon ci moom yow sama doom lu xew mu nettali ko gént gim gént ak tiitaange jëm ci am mu ni ko loolu de lu yéemu la waaye bu ko nettali kenn waaye ba mu koy nettali fekk ne am na jigéen ju dégg xibaar bi dem nettali ko mbokk ya doomi bàyyi la ko nettali ñu daal ni ko yow de sa gént googu dafa mel ni dangaa bëgg a doon sunub sang ñun ñu doon say jaam sa gént gi loolu lay tekki loolu yi nag dis ci ñoom lool am kañaan gu dox seen diggante ak Yuusuf alayhi salaam Wahb ibn Munabbih mi nettali xibaar bi wax na ni bi Yuusuf di gis loolu yi jamono boobu mi ngi toll ci juróom-ñaari at gént gi mu géntaat te yàlla nettali ko ci alxuraan bi mu koy gént boobu mi ngi toll ci fukki at ak ñaar gént googu yàlla nettali ci alxuraan mooy li mu wax ni is xaala yuusufu li abihi yaa abati inni raaytu ahada achara kawkaban wa shamsa wal qamar raaytuhum li saajidin mu ni ko man de dama gént yow sama baay dama gént gis fukki biddiw ak ñaar ak jant bi ak weer wi ma gis leen ñu fàqee ca kaw asamaaw leer nañ ba ak si rot ci sama kanam di fi sujjut loolu yi daf maa jaaxal lool ma am ci tiitaange bi mu ko nettalee Yanqoob jël ko tàpp ko ci ab dënnam daal koy fóon ni ko yow sama soppe bi bul tiit dalalal sa xel ndax loolu jàmm rek lay doon li nga gis aw yiw rek lay doon mu ni ko tiit naa ci lool ndax dafa mel ni damaa gis bunti asamaan yëpp ñu ubbi ko mu fenk ab jant fenk mu leer naññ ay biddiw yu leer naññ leeral doj yëpp kaw suuf sëpp leer rafetal géej gi nekk ci kaw duusi géej gi jën yëpp di sabal ci xeeti lu làkk yëpp ma dégg ñu di ci sabal mu mel ni damaa gis ñu solal ma benn làmbaay boo xam ne bi ma ko solee dafa leer ba suuf sëpp la leeral ngir taar bu mu taar mu mel ni damaa gis ñu fab caabi magasin yi ci kaw suuf yëpp teg ko ci sama loxo bi ma gisee loolu nag laa door a gis fukki biddiw ak benn ak jant bi ak weer wi ñu fàqe ci kaw asamaan daal di rot rek jëm si ci man sujjut Yanqoob ni ko dey gént googu di li ma la ñaan mooy bu ko nettali mukk sa mbokk yi ndax boo leen ko nettalee de mën naa am pexey seytaan dina dugg si diggante ak ñoom bañ fexeel la ay pexe waaye nag na nga ko nëbbutani cel ndax wa kazalika yajtabika rabbuka wa yuallimuka min taawil al ahadis mel ni Yanqoob nu bu wóogi da ko feeñ ci saase mu ne ko yàlla daf laa nar a tànn ci kaw suuf dana la xamalit taawilu gént nañu la ñuy firee gént dana la ko xamal waaye soxna sa moo ko dégg dem nettali xissa bi mbokk ya
bi nga xamante ni doomi Yuusufa yi jóge nañ ca fañ daan sàmme bay ñëw soxna si dem dogal leen ni leen gis naa mbir ndax am na lu Yuusuf gént lu garaaw muy dafa gént fukki biddiw ak benn ak jant bi ak weer wi ñu di ko sujjootal bi mu ko nettalee baayam nee na ko yàlla def laa nar a def kilifa bul ko nettali kenn loolu yi nag ba mu ko nettalee doomi bàyye ñu am ci tiitaange xol mu jaaxal leen lool ñoom ñëpp seeni cër daal ci lox ñu amul mbañeel guñ doxale seen diggante ak Yuusuf ñu daal ni Yuusuf day gént kooku jublu ci dara jant bi sun baay la ci jublu weer wi yow mii di sun yaay la ci jublu biddiw yi it jubluwu ci dara lu dul nun ñii kon daal dafa mel ni ibnu Rahil mii daal li mu bëgg daal mooy doon buur ci suñ kaw li mu bëgg wax daal mooy maay seenub sang yéen ñi samay jaam jët daal koy eñaan ci loolu yi nag loolu moo tax ñuy wax ci xikam ni bul wóolu mukk ab xale bu góor bul am kóolute ci moom digganteem ak xale bu jigéen waaye jigéen nit bu ko wóolu mukk ci secret ndax saa boo ko leerale mu tasaare ko ndax Chronique du passé. jigéen soxna si Yaqub sosi ba ko Yaqub wóoloo ci secret bi ba nettali ko loolu moo dem nettali ko ñañ doon bañ ñu dégg ko ba la ca xew gannaaw bi lépp loolu moo ko waral wax nañ ne am na benn yahud bu ñëwoon ci yonante bi yahud bi mu ngi tudd Nastar ni ko dama bëgg nga leeral ma biddiw ya Yuusuf géntoon nan lañ tudd ba ma ko leeralee danaa gëm ba ma ko leeralee la danaa gëm ni yonante gi ngay woote lu wér la yonante bi ni cal tontuwu ko ba Jibril ñëw wax ko turi biddiw yooye yonte bi woow yahut boom ñëw mu ni ko danga maa laajoon démb ma wax la biddiw ya Yuusufa géntoon nuñ tudd mu ni ko waaw mu ni ko waaye su ma la ko waxee nga jébbalu mu ni ko waaw boo ma ko waxee kay ma jébbalu ndax dinaa xam ne kon ab yonente piir mu ni ko Jaryaan la tudd ak Faariq ak Addubaal ak Alkatifayni ak Alfarq ak Wasaab ak Omudaan ak Xaabis ak Musbix ak Faylaq ak Daruux mu ni ko nii la ñu tudd yii la Yuusuf gisoon ci kaw ñu di ko sabba ñu di ko sujjootal ñoom jant beeg weer mu continué di nettali xissa bi bim ko waxee loolu yi Yuusuf waatal ko maanaam yahud bi waatal ko ni ko wallahi nii la ñu tudd noonu dong la ñu tudd ba fa la doxe dal di jébbalu wax nañ ni li waral nag dëgg-dëgg ñu gën a def pexe yooyu nga xamante ni def nañ ko ba sànki Yuusuf mooy cofeel googu nga xamante ni baayam da ko fab teg ko ci seen kaw di tëdd ak moom di waxtaan ak moom seq te ñoom mu mel ni dafa sequt ak ñoom dara fab daal cofeel gépp jox ko Yuusuf ñu daal ni nag toog di waxtaan nag ni xool leen nag Yuusuf wa axuuhu ahabbu ila abina minna wa nahnu usba inna abana la fi dalalin mubin ñun daal Yuusuf ak mbokkam mi mu bokkal ndey daal moo nu gënal suñu baay dafa mel ni suñu baay daal réer gu tar ci la nekk njuumte lu mag lay ci fab gi mu fab Yuusuf ak mbokkam mi mu bokkal ndey teg ko ci suñ kaw ñu ne lu ciy pexe ñu ne uqtulu Yuusuf da ngeen koy rey aw yatrahuhu ardan yaxlu lakum wajhu abikum wa takunu min ba'dihi qawman salihin rey leen ko wala ngeen fab ko yóbbu ko fu sori sànni ci ko fa bu ngeen ko defee ginnaaw bi da ngeen am chance ci seen baay tab tuub ci yàlla mu jégal leen am ci kenn ci ñoom te mooy ka ca magoon ñu di ko wax Yahuza te moo leen gën leen rafetum xel ni leen laa taqtulu Yuusuf bu leen rey Yuusuf ndax rey di lu garaaw la wa alquuhu fi ghayaabatil jubbi yaltaqithu ba'du sayyaarati in kuntum faa'iiliin
bu leen ko rey waaye na ngeen dem ba ci genn bënnuk teen ngeen wàcc ko fa bu ngeen ko fa wàccee daal di dem seen yoon. am ku ni yéen de da ngeen dof da ngeen yaakaar ne seen bàyyi dana leen jox Yuusuf ngeen di xalaat naa da ngeen koy rek da ngeen koy tàbbal ci ay bën déedéet ka ko wax mooy ka ñuy wax Robel moom yi mooy ki magoon ci doomu Yaaqub ne leen loolu de seen bàyyi du ko xalaat waaye da ngeen di def mel ni pexe léegi pexe mi ngeen di def mooy da ngeen di woo Yuusuf di fo ci wetam ba xemeem loo ko pom yi ñuy fo bu ko defee bu sàkkulee boppam ànd ak ñun dem ca àll ba luñ bëgg danañ ko mën ndax bu ko sàkkoo ci bàyyam rek bàyyam dana ko bàyyi ñu def pexe moom dem di fo ci wetu Yaaqub ci wetu Yuusuf pom yi neex ci moom loolu mun leen waaw yéen bu ngeen di dem ci àll ba di sànni ak rëbb bi pom mel ni ngeen defoo ñu ne ko waaw léegi xanaa bëggoo sa bàyyi waxal sa bàyyi mu bàyyi la nga ànd ak ñun mu daal dem ci bàyyam ni ko dama bëgg nga boole ma ak gone yi ma ànd ak ñoom dem ca àll ba di rab bi ànd ak ñoom dem sàmmi ànd ak ñoom di mën a fo. Chronique du passé. bi mu sàkkoo ci loolu yi ci baayam xale ya it dikkaat ci seen baay mun leen luy seet lu leen tax a jóg ñu ne ko yow ana lu tax doon wóolu ci Yuusuf mukk te ñun de ñu ko laabiire lañ ñu ko bëgg lañ bàyyi ko tey yi mu ànd ak nun dem foy dem sàmmi danañ ko wattu sàmm ko ba di loo soot ki ci seen loxo du am benn problème Yaaqoob ni leen day li may tiit de mooy ngeen yóbbu ko ak til di ko lekk ndax seenu càggante ci moom ak ñàkk gu ngeen di ñàkk yegg fa ko til liggéey lekk loolu rek laa ci tidd. Ibnu Abbas wax na ne li tax Yaaqoob wax leen loolu yi dafa géntoon ci biiru gént gis Yuusuf mu nekk ci kaw doj fukki till wër ko ñëpp di ko xëccoo ngir bëgg koo lekk am geneen till gu ñëw di ko aar mu mel ni suuf si dafa xar Yuusuf dugg ci biir suuf soosu am fa ñetti fan léegi nag bi nga xamante ni Yaaqoob gént na gént googu ñoo am ñetti fan xale yi ñëw naa ko dañoo bëgg nga boole no ak Yuusuf ñu dem ci àll ba moo tax mu leen damay ragal till lekk ko gént googu mu géntoon moo tax mu wax leen loole ci biir damay ragal till lekk googu yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax na ni bu leen saati seeni gone aw fen aw lay bu leen ko xamalati ndax doomi Yuusuf xamuñ woon ni till dafay lekk nit doomi Yaaqoob yi xamuñ woon ni till dina lekk nit waaye bi leen Yaaqoob ni leen damay ragal till lekk ko moo tax bañ demee def seeni pexe bañ ñëwee ni ko till ga lekk na ko de ndax dafa mel ni lay wow yi moo leen ko jàngal ñu ni ko la in akalahu diibu wa nahnu usbatun day inna idan la xaasiruun ni ñu doone mbooloo ànd ak moom di ñàkk fayda ba till di ko lekk di kon ñun day ñoo gën a perte ñoo gën a ñàkk fayda ñu ni ko till nan la koy lekkee te Samaoon mi ngi ci suñ biir Samaoon mi ngi fii ci suñ biir te ku am kàttan la koo xam ne bu yooxoo lu ëmb sax jigéen ju ëmb sax bu déggee yoo xam ko bu dana jur Yaxuus mi ngi ci nun te saa bu meree mën naa jàpp ak till bu meree ba jàpp till gi mën na ko xar def ko ñaari gàtt te noonu la amee kàttan kon till nan lay mën la kii Yuusuf mu nekk ci suñu biir te ñaar ñi ngi ci suñu biir te ñi lañ mel noonu bi ñu waxee loolu nag xelum Yaaqoob dal ci ñoom Yuusuf it ñëwal boppam ba taxaw ci kanam baayam ni ko bàyyi ma ànd ak ñoom dem mu ni ko waaye bëggal nga sa bopp ma bàyyi la nga dem mu ni ko waaw waaye ma dem ànd ak ñoom fo mu ni ko kon bu ëllëgee dinaa la bàyyi nga ànd ak ñoom waaye tey da ngay toog ba ëllëg ca suba sa Yuusuf sol ay yéreem daal di jël ak laxasaayam laxasaayoo ko daal di jël aw yatam dokk palamaan bi mu daan yor daal di ànd ak i mbokkam nag ñu daal di dem ci Yaaqoob nag bi ñu ñëwee ci Yaaqoob mu ni ko tay jot na kon damaa bëgg a ànd ak xale yi ñu dem mu ni ko waaw waaye Yaaqoob daal di dem jël mbubb moo xamante ne jamono ba ñu fabee Ibrahim ba tàbbal ko ca sawara
mbub ma ko Jibril andi doon solal ko ko te Yaqub donne woon ko ci Ibrahim donne ko ci Ishaq mu donne ko ci Ibrahim mbub moomee la jël laxas ko ci dara ba mu mel ni ndomba mu ruugal ko Yuusuf ci ab baatam ngir sànni ko mbub moom daa di continuer di leen gunge ba ñu génn ñu ne ko nag sunu baay mën ngaa dellu mun leen maa ngi leen di dénk ragal yàlla dénk naa leen it sama soppe bii muy Yuusuf ñaan naa leen ngir jëmmi yàlla boo xiifee na ngeen ko jox mu lekk bu maree na ngeen ko jox mu naan te it na ngeen ko toppatoo te bu leen ko sanal bu leen ko gàcceel yéen ñëpp na ngeen ànd jokkoo tey yërëmante ci seen biir ñu ne ko waaw suñu baay baat yi nga wax baat yu rafet la fas nañ ko yéene def ñëpp say doom lañ moom mii suñ rakk la suñ mbokk la kenn la ci nun danañ ko jàppe nañ jàppe suñu bopp moo nu gën sax ngir cofeel gi nga am ci moom sopp ko. Chronique du passé. mun leen nag yàlla de mooy sama xuutaat ci yéen ragal naa loolu ngeen sànk yal na leen yàlla wax daal di dem jël Yuusuf taf ko ci ab dënnam daal di koy fóon ni ko dénk naa la yàlla mii borom bindee daal di wëlbati door a wëlbati ko nag dellu ci kër ga.